fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ci tool Xaadim Rasul. loo xam ni daanaa ko sàkkoo kay dagaanaka wut lu dul sa jëmm ji loole maa ngi koy tuubi. loo xam ni daanaa ko sàkkoo kay dagaanaka wut lu dul sa jëmm ji loole maa ngi koy tuubi. lu dul sa jëmm ji loolam ndog la rekk mu rëy te bëgg lëf lu la mooy ak mooy la naa tuubi. ab lar bu bëggee lu dul sangam ba ak ndigalam ak mooy la bëgg ku bëggum mooy na far tuubi. tey maa ngi tuuba ka sàkkoo mel na sedd sa xol fasoo na ma saxalit sa toppakuk tuubi. mboolem li wey pare naa kuk tuuba kuk rafetal fasoo na ma tàmbalik sellal akuk tuubi. yaa set welas mësulaa dox sax fu taq lu bon setal ma ngir yàlla man mii taq bay tuubi. defoo lu bon mësulaa def benn bis lu warul te waajudul yow defoon nas lëf lu muy tuubi. kenn mës la jox yàlla àqam benn bis ndara yow giñ naa ni wax ji soxlawul tuubi. yaa xëy ni domm ngirum yonen ba tey wéewéy ba yegg rekk nga del si yóbbu kuy tuubi. moo tax ku teete ak yow kooka am ti lu yiw mboolem ku jóg mooy la tey moo def lu jar tuubi. noo ngi ci say loxo mel ni gumba yóbbu nu nun ban yegg ba delluy andi kuy tuubi. mboolem sunuy mbira ngi jàppal baa jana yow di yor akay yéwénal nuy sant kay tuubi. te may nu ak way ci yow mi way ba jiitu ku way wayal nu deng ba kuy way fu mu gis tuubi. rikkil nu àddina mi fawit ci xol yi bu wér ba kenn du xëy ite wootis lëf lu dul tuubi. àddina mi tekkiwul lëf waande nag li waral mboolem ñi gën di ci soxlas lëf akay tuubi. kuy rooti ndox rekk lay wut waande day wuti goj wut baagamit doora jóg jëmteen akay tuubi. ku sàkku ndab sàkku baaga goj baam te jógul daw rooti moo bëgg duniyaa ji na faxa tuubi. kuy wut alal ngir fasoo koo toppe nag bakkanam yàllaa ngi gis la mu fas ay moo yeyoo tuubi. ku nekk yàllaa ngi gis nag pas-pasam ba mu fas ku fas lu bon na ko feccee jooyakuk tuubi. ngir yàlla kenn mënu koo nëbboo këréer ak wor lii tax ku yeewu di fas aw yiw akay tuubi. lay dëgg nit ku amu wér sant daa la ko war ngir nit bu woppee du tëllëf gaayi nan tuubi. ku làq gën làq ak wér am na lépp lu gën te kat deseetul lu dul ak cantakuk tuubi. te donte àddina jéppit yaa ko yor te wéroo nga fab ko lépp wuteg wér ay na ngay tuubi. kuy bëgg lëf dafa am ak wér nde waaju amul ak wér du bëgg lu dul ak wér na nuy tuubi. te ndaw su fiy soli yéere mit ba wopp fi bis nga gis mu summi ko jëndeg wér na nuy tuubi. góor ak jigéen a fi yam kenn soxlawul ndare wér moo tax ku am wér na farluy sant kay tuubi. alhamdulillahi rabbil aalamiina nanuy taqooki cant ak réccuy mooy akay tuubi. alhamdulillahi rabbil aalamiina nanuy taqooki cant ak réccuy mooy akay tuubi. kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko ki am te du jeexal. waaw alhamdulilah. noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu na ñoo ñee jëkkoon ànd ak moom nu tàbbu ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu ñu jëm mu jëme nu fu fam lañ jëmee loolu rek laay ñaan jërë ngeen jëf noo ngi sant nag